xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bi di Buzz 221 HD kii di Thiat di coordinateur ci mouvement citoyen bi ñu dippee Y'en a marre yëkkati na ay kàddu daal di koy jëmale ci discours à la nation bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na ko daal di amal daal di àddu daal di koy jëmale ci Sénégal yi si li ni mel kii di Thiat ne lu leer ba am moom mooy que ne ci discours à la nation bi nga xam ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye war na koo daal di amal ne war naa daal di àddu daal di andi ay leeral jëmale ko si lu sabab waa parti bii di Pastef daal di yore majorité bi biir assemblée nationale te ba tey ndogal yi ñu jëloon ci assise nationale de la justice yi ñu daan amal ci réewu Sénégal ba tey amaluñ ko ne ci assise nationale de la justice boobee dañoo waxoon que ne dinañ daal di wàññi bu baax doole bi nga xam ne moom la procureur daal di am ci réewu Sénégal te ne ba tey li ni mel amul waaye tamit ne ci biir assise boobee waxoon nañ ko ne dinañ daal di amal li ñu dippee limitation des longues détentions préventif te ne ba tey li ni mel amul waaye tamit ne ci biir assise nationale de la justice boobee ñu daan amal ci réewu Sénégal waxoon nañ dinañ fa daal di jëlee ay loi liberticide comme yu mel ni arrêté Ousmane Ngom bi nga xam ne day daal di tere ngir ñu daal di manifester biir Dakar waaye ne ba tey li ni mel tamit amul ci réewu Sénégal waaye tamit si lu jëm ci plan politique Thiat bi Y'en a marre moo ngi critiqué bu baax a baax jàppante bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am bii di Ousmane Sonko ndax ne li ni mel askanu réewu Sénégal soxlawu ko waaye tamit Thiat bi Y'en a marre ne lu leer ba am moom mooy que ne gouvernement bi dañoo war a daal di jublu ci li nga xam ne moom moo ñor askan wi te moom mooy ñu fexe ba daal di wàññi denrées de première nécessité yi daal di fexe ba jeunes yi nga xam ne amuñu liggéey ñoo ñee dem daal di liggéey waaye tamit ñu daal di bàyyi ñi nga xam ne dañ doon liggéey ci administration te ba tey ñu continuer di leen di daal di dàq ne son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye te ci discours à la nation bi nga xam ne moom la war a daal di amal nee na daal di àddu daal di jëmale ko ci point yoo nga xam ne moom la daal di évoqué daal di ci andi ay leeral. xibaar yu wér te wóor ca tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.